alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ci yàlla xool leen mbokk bi allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wallahi ku ñu xamoon la doon liggéey ni yow ne woon ci kër ni yow amoon oto ni yow tey xoolal fu mu mujj lii mooy dëgg mooy dee est-ce que yaa ngi koy waajal nañu tuub dellu ci yàlla lii mooy dëgg bàmmeel ya ngay mujjee yow rek ana sa alal mu ngi sa ginnaaw ana nit ñi la doon topp ñi la doon tàcc ñu ngi ci ginnaaw milliards yoo jël te moom moo ko yi nga détourné wallahi da nga koy leew sa borom subhanahu wa taala da nga daan dem njabarkat seetkat gisaanekat doon sànni ay pettaaw fàttewoon yàlla bés bi mu ngi lay xaar daanoo julli waxtu bés bi mu ngi lay xaar subhanallah daanoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bi mu ngi lay xaar nañu waajal bés bi mbokk yi ci tuub xamuloo nag kañ la xamuloo fan la te xamuloo naka la li wóor mooy jaamu yàlla topp yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp sunnaam lii rek a wóor yowmal qiyaama ngi suñ kanam ay mbugal moo fa nekk naam ci ñu fàttoon yàlla sinon aljanna moo lay xaar bu doon daw nga jaamu yàlla kon nañ ci bàyyi xel yow mi di caaxaan yow mi nekk ci ay fo fàttalikul bés bi yal na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna yal na yàlla xiir ñu ci yoonu aljanna mu yoonu alquran mu yoonu sunna jàngalentu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla yërëm ñu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun